assalamu alaykum sama gars beug na len ziar len di len jajeufal bu baakha ba di len fatri batane rek yene sen bir canal omzo tv official technology en wolof ñi ngi len ci jajeufal bu baakha ba di wax na rek bi dess la première fois ngay do tom sen vidéo nga abonné te nga bass cloche de notification bi nak ngay man di réservoir sen yeneene vidéo d'abord day ñëwaaté ci benen assist rek ci application ba tay fan yi defon nañ ci vidéo mais dañu wax na bu fekkene bari nañ ñuko soxla dal leen ñëw waxat nak ngay def ba enlever logo bi ni nak ngay def ba enlever go logo bi ni motax ñu ñëwaat ci tay bëgg leen ci defal ben assist wax leen nak ngay def ba enlever logo bobu loolu sa facile pour lool nak da ngay fexé ba am deux applications xara ñuwal la application yi c'est deux applications xamanteni ci na mom ko wara am pour man ka utiliser pour man dindi logo bobu nga enlever ko ñaari application ban la application bi la muy Romofo BG bi ak Pixar bi moy ñaari application yoy application dal len ko defal ci sous description vidéo bi bo démé fofu di nga man am application yi nga télécharger wala bo démé Play Store bo binné Pixar wala Romofo BG automatiquement di nga mëna mom ñaari application yépp di nga mëna télécharger fofu mais téwul timin dal leen ko def ci sous description vidéo bo cliquer fofu di nga mëna am application légui ban application lañ ci jëk duggu di ñëw ci Romofo BG bi et lañ jëk duggu ñu ci duggé mu bayyi mu ñëw ni lay ibbi ko amna buñ ci doon enlever arrêt plan bi sax mais légi ñu tejj ke ni wala légui application bi dañ lay ibbi ko nga cliqué fi pour upload image en color bi vous cherchez album download bi ñokol bi ñu jël ko muy omzo tv bi officiel technology sawlo wala image bi ñëw na ni automatiquement boko duggé rek day dal di couper arrière plan bi yépp dindi ko bo xolé instant bi ni li ci nekkon logo bi instant bi site bi wañi ko na bam dess foot bi ni kessé rek mais dañuy cliquer fi su cliquer fo naka lañuy def dañuy ñëw ñu jël plan bi ñu jël ko ni arrière plan blanc bi ni bu ñëxam ma non ka def rouge wala vert bi wala ni wala bleu bi mais bañu jël blanc bi ñol blanc bi légui buñu jëlé blanc bi nak lañuy def dañuy enregistrer fi mom paranal fi rek lén fi bëggo dënd ko arrière plan bi mu wañu lu ké bi légui li ni rek la dess té li ni il faut ñu dem Pixar bi pour mën nga fa dindé légui ñu enregistrer image yo paré download image voilà légui ñu def parti mais parti benen application bi encore mo nek ni Pixar ñu tej ko ni ba paré wal ak yoro application bi voilà bi dé c'est la première fois nga do télécharger application bi nak man na la laaj ay c'est email ak yoy mais yoy yépp lañ koy duwara graw légui day ñëw fi plus ñu def fi plus ñu def tout la photo def tout la photo ñu présenter photo mo ne ñu cliquer ci ñu bayyi sa bi photo bi ñoon ibbi ko ni ci Pixar bi tak lañ wara def photo mo ne ni te li lañ wara dindi ha légi dañ lay conseil nga ñëw fi ci utile bi ñu cliquer fofu bo ñëw nga ñëw fi ni bari na fi nak yu fi nekk mais fi ngay ñëw ci colonne bi ni ñu cliquer ci ñu cliquer dina la andi li sar li ni ngay gis li ni ha ya ngay gis ni lolu da ngay andi fi nga tek fi ci blanc bi fi nga ngay tek boko tege fi du jël motax buñ ko tege fi buñ bu defo ni du jël mais ngay obligé nga ñew tek fi boko tege fi ci plan vi ci arrière plan bi légui nga ñew laal fi xara ñu gënat ñu tek fi wala légui da nga ñew nga laal fi nga laal
instant bi gis nga ni muy blanc, xam nga icône bi réew nga laal ndank ndank laal ko ba lépp ba ñuul ñuul bi deñ. Voilà instant bi ñuul ñuul bi deñ na quoi. Voilà boo xoolee nii ñuul ñuul bi deñ na. Voilà c' est parce que ne affaire foo ko laal rek maanaam il faut nga fekk kaa teg si arrêt plan bi nii ndax nga mën a ñuulal fépp, mais bu dul loolu rek dafay indi waat yenn tas. Mais l' essentiel ne yow tombe bi nga bëgg a dindi rek na nga fexe ba dindi ko si quoi. Mooy tombe yi boo ko laalee ndànk rek dañ lay bi mais dañ leen wan ni rek mais am na nooy jëlee sa temps mën nga kaa dindi ba mu gën a yem quoi. Ba du am benn tas-tas mën ngaa dindi lépp ba du am benn tas-tas ba day daati nuroog may bee yëpp. Voilà c' est parce que ne gars yi assez de leer yi nga xamante ne si ne yéen a soxla woon loolu. Kon mi ngi noonu noonu lañuy dindee logo boobu noonu ngay fexe ba dindi ko. Di wax na rek si parce que ne gars yi assez de leer di wax na rek ngeen wéy di abonné tey partagé bi la première fois ngay doog a tombe suñu vidéo tamit. Nga abonné te nga bës kalaw di notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen vidéo dem galeri sax wan la ko image bi pare ba nga gis na ne logo bi dañ na quoi. Ñu dem genn dem album nii ñu xool Pixar voilà image bi moo nekk yi quoi. Boo xoolee nii logo bi jaan taxamoon na fi logo bu rëy mais actuellement nii logo bi dañ na quoi. Fii nag li si ñu la rek ñoo ko yaakaar mais yow boo koy def boo jëlee sa temps mën nga kaa def ba mu gën a wàññi quoi. Yaa ngeen jafatee di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.